mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan. asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info du nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp tey nag ñu ngi fii si Géejawaay ñëw seet si champion mu nekk loo xamante ni nag nekkul loo xamante ni ñun ñoo ko sabablu muy 5 tonnes ñëpp gis nañ barki Demba Ndiaye sorte bu mu def ci diggante moom ak Reug Reug ñëw ñu fi nag pour polémique parce que dañ ñu fee woo pour mu démentir ci diggante moom ak Reug Reug pour internautes yi xamee ko noonu. jékki-jékki ma ñëw ñoom ñoo ma woo téléphone ndax dafa Reug Reug dafa plainte ki nga xamante ni moom mooy 5 tonnes ci information bi mu joxe te wóoru ko waaw loolu nag moom moo tax ñu ñëw fii nekkul ni nag man maa fi ñëw ñoom ñoo ma woo téléphone pour bëgg a démentir Reug Reug nag après incha allah dinañ dégganteeg moom téléphone loolu mooy day kàddu yi ndax kon li may wax rek ñun ñëpp ñoo far te ay nit bu ñu amee problème dañ ciy dox li nga xamante ne moom mooy jàmm. Reug Reug kii di guy gi ñu ngi koy nuyu gis nañ ñi nga xamante ne acte bi mu def dañuy bàyyi nag 5 tonnes moom mu nuyoo ñu xool lan moo waral woote bi ci diggante moom ak Reug Reug maa ngi lay ziar. waaw Fatma maa lay fay di wax ginnaaw bi sant yàlla jël si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur xama di bëggee ñëpp xama waaw di sant ñëpp daal di wax mention spéciale pour dof yi ñuy bëggee yëpp xama di sant àdduna di sant ñëpp di sant samay supporters xama ñi sant képp koo xam ne affaire bi déranger na la waaw di la wax ne Reug Reug moo la fi woo yàlla baax na mais daf ma pelent te xëy na loolu moo ñu fi loolu ay question bi dañ ciy waxtaan rek amul problème. 5 tonnes ñu gis ni Sa Thiès ak Reug Reug ñooy bëre yow nga dëkk Géejawaay ñu gis ni nga joxe benn information boo xamante ni gis nañu Reug Reug porte la ci plainte information boobu nga joxe da nga doon kaf wala bataille psychologique la wala lan la woon. waaw xam nga àdduna moom loolu waaw dëgg la làmb la ñoom waxuñu luñ leen waxul comprendre nga. ñoom waxuñu luñ leen waxul yaa ngi dégg man tamit Sa Thiès defaluma lu tax ma koy kii xam nga bataille psychologique la woon comprendre nga man du ma tamit loolu ma sama àdduna fu may fene quoi comme ñoom noonu lañ ko gisee maa ngi leen di jégalu comprendre nga di wax Reug Reug suñu grand la champion la ndaanaan la comprendre nga ndax dem bi ma wooyee xam nga waxtaan na ak man waaw wax ma avocat am tamit xam nga wona ma waaw et puis Cheikh moom maa ngi koy sant bu baax a baax Cheikh Reug Reug waaw Cheikh dawal na si tànk jàmm vraiment démb toute la journée di ma woo Cheikh waaw Cheikh sax yeneen gars yi sax bu ñu ma woo du ma wax ñoom ndax ay waxu dof la ñu wax quoi comprendre nga mais Cheikh moo gën a tax sax lii am quoi ndax Cheikh dafa nitee nit bu nitee rek day neex a waxal comprendre nga waaw Reug Reug di ko wax ne ko xam nga di ko ñaanal jàmm bala 5 ñu daan ko ci jëlu bu sedd bi ci barke Seydina Mohamed quoi yee. moo tax nga jékki-jékki rek ne Reug Reug dafa am gel fii. xam naa ko joxe ay preuve bataille psychologique boobu lan yaakaaroon nga ne lii dina la ci fekk. waaw xam nga lamb la rek lamb moom kenn ko ne say arme loo xam ngay wax rek loo xamul doo ko wax quoi comprendre nga waaw ñu ngi koy jégalu rek ñu ngi koy jégalu bu baax a baax di ko jégaluwaat di ko jégaluwaat xam nga waaw vraiment ndax aduna Sénégal wax fi dafa jafe quoi mais Reug Reug même bu dul dara quoi ay lamb ak yooyu am na droit sax dund vie am comprendre nga vie am waru mu si dugg. waaw waru mu si dugg comprendre nga. kon li nga wax noonu du dëgg. déet wax non déet waaw ñu naan li nga wax noonu du dëgg kon. Reug Reug ñu ngi lay jégalu di la baaloo li nga wax du dëgg. wax xam nga làmb la rek bataille psychologique la quoi kenn ko ne say arme nga yóbbu guerre comprendre nga waaw ñu ngi koy jégalu bu baax a baax di ko jégaluwaat di wax ay supporters ak i fansam dina wax Reug Reug champion la ndaanaan la mun na daan ku ne si làmb comprendre nga dañuy ñaan nag la 5 mars bii Sa Thiès daan jël bu rëy ci barke Seydina Mohamed quoi ndax ñoom waxuñu luñ leen waxul quoi ñoom waa Caaroy mais xam nga tax ñu neex ma waxuma ko pour dara nag waxuma ko pour di may wax dama ci réclé wu wala dara man guy gi bi muy bëri Reug Reug man supporter Reug Reug laa toog. yow ak ma suul sama nday billahi wallahi wa taala bi muy bëri Reug Reug wallahi la nga zim sama boy yee ne mën na si bàyyi seede supporter Reug Reug fa laa toog fekk ma doog a bëri njaay lax ba pare comprendre nga man Reug dama koy supporter. kay saa yi non suñ mën ngeen ñu mel ni loolu ñoom lépp jeex na waaye kay yéen a ko yàlla defal jàmm comprendre nga. waaw Cheikh daal maa ngi koy sant bu baax a baax Cheikh bu Reug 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 woo na ma xama avocat mu woo na ma ndax dugal na plaintam moom sama juumul waaw dugal na plaintam quoi mais dama xam ne Reug Reug bu mu yóbbu foofu si yoon lan la ñuy wax bu tàggee loolu laa bëgg a laaj quoi loolu laay laaj sénégalais yi parce que da nga bëgg a yënga ndax Reug Reug nag wax dëgg yàlla mënul am combat xam nga combat capital
am soxna am famille tamit est-ce que nga génn wax loolu tamit xam nga loolu tamit yaa ngi yëngal say jàmbur tamit 5 tonnes. waaw xam nga ñun moom mooy li ma la wax rek loolu yëpp dëgg la comprendre nga mais man ba ma koy wax dama ko waxee si benn dimension quoi xëy na nit ñi nag amuñ compréhension quoi. doon kaf quoi waxu kaf. waaw waxu kaf la waaw comprendre nga. doon mbalak bépp la doole. Fatma yàlla na jàmm yàggu quoi. doon mbalak bépp la doole. lamb la rek xam nga lamb moom da ngay def say bataille soli si comprendre nga ba génn si quoi xam nga tey Reug Reug boo xamalee Sa Thiès dara ay boy war nañoo génn wax loolu exemple. parce que pour mais oui bu fekkee xam na ci Sa Thiès lu wér am na droit génn ne ñu ne Sa Thiès nangam. mais yow li nga wax xamoo ko da nga koy inventé. waaw ñu ngi jégalu lamb la woon xam nga pour bataille soli si comprendre nga su jeexee jeex na Reug Reug ñu ngi lay jégalu man sa rakk man sa frère xam nga di sant tamit guy gi au passage. mu def ci lu rafet guy gi. waaw guy gi ndax c'est noobu la leen guy gi lu ne laa ko yàq guy gi lu ma ko yëma ko yàq yëgu ma ko Reug Reug guy gi mbëru géejaay li ma leen yàq yëgoogu ma ko Reug Reug barke leeru alxuraan yaa ngi dégg. après la pluie c'est le beau temps parce que xam nga ñun làmb moom ñun ñëpp benn lañ. Sa Thiès ak Reug Reug ñun ñëpp benn lañ. léegi dañuy dugal ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug puisque dafa déposé woon plainte avocat am woon na la te am na lu bari loo xamante ni expliqué na ma ko ci puisque daa bëgg a retirer plainte bi pour yow nga taxaw démentir léegi moom dañ koy dugal léegi moom tamit ñu waxtaan parce que tamit ñun ñëpp ñoo faran te Reug Reug sa mag la sa lépp la léegi Lamine. waaw ñu ngi sant guy gi nag guy gi li ma la wax sànq maa ngi koy sant bu baax a baax comprendre nga. juróom-ñaari fukki dërëm la lay dikkee weer wu nekk. allo. allo. allo waaw. Reug ci loo nekk. maa ngi ci jàmm. ba yaa ngi am jàmm bu baax. maa ngi kii kooka la. waaw man la Fatima. Fatima. ci loo nekk. maa ngi cool. waaw bien vrai que nag yaa ngi ci combat. waaw te gis nañu 5 tonnes. sa rakk la sa xarit la. te ñun ñëpp ñoo bokk làmb ji. gis nañ ni barki Dembo Ndiaye am na benn sortie bu mu fi def. wax dëgg yàlla mu nekk sortie boo xamante ne fii nit ku dul juum amul. waaw gannaaw na bañ waxtaanee ak moom mu xam ne dafa juum. léegi mi ngi nii nag yaa ngi en direct sur Kewel Info. acca ñu bàyyi la ngeen waxtaan yéen ñaar. acca waaw mbër maa lay ziar. maa ngi teel a ziar. waaw di la mbaa am jàmm. ñu ngi cool ñu ngi sant yàlla. waaw di la ñaan jàmm rek bala 5 ñu daan la rek ci barke Seydina Mohamed sama nirowaale. yàlla baax na. waaw moom champion la ba. yàlla baax na. waaw noonu la. waaw di la wax ne sunu grand nga quoi. waaw di la wax et puis yow champion nga comprendre nga. même bu dul dara yóbbu nga drapeau Sénégal fu ne. di la wax ne man li may wax chaque jour rek te ma waxoon naa la ko dem te dinaa wax man yow boo doon bëree kenn ku du Sa Thiès yow laay faral bi ngay bëree guy gi say supporter ci laa toog te say supporter buñ seetaanee li danañ xam ne 5 tonnes si ñun la toogoon comprendre nga waaw xam nga àdduna moom làmb moom nu ne la quoi. non neen da doon day bataille psychologie rek nag nag. non saa moom ngay déggu jet la ngeen saa démb woo ma non parce que alxuraan waaw ñu ngi lay jégalu daal. mais rek da ngaa porté plainte booy bi. da ngaa porté plainte booy bi. waaw mais xam nga fii Sénégal. aha boo xam ne. aha boo jëlu say matukaay. nit dina la yab. léegi réseaux sociaux yi dañoo bëri. yow mbër bu ndaw sax da ngay toog muy wax si loo xam ne leer na ci li mu wax am. xam nga lu expliqué. waxa kon ba dara si dëgg daa am leneen mais baax. waaw Cheikh waaw ñëw la maa ngi foofu. ndax lii samay. waaw ñëwal. ñi ma xam samay supporter da leen a métti. dëgg la. waaw loolu tax nag moom day defaat vidéo ne maa ngi jégalu Sénégal ndax lii dama doon wax noonu rek su ma gis rek. ok. loolu jox ma ko ma laajte rek moom sama gis bët comme ñu jàkkaarloo nii. aha moom laaj posé question. 5 tonnes est-ce que mos nga maa gis nii man ak yow bët ñu jàkkaarloo. mais est-ce que yéen ñaar mos ngeen a jàkkaarloo. Reug mos naa ko gis mais xam nga Reug. non bët laa wax bët face à face. nee na ba xam mos na laa gis ba tëg bët face. waaw moom xëy na mosuma gis mais man mos naa ko gis man. aha waaw loolu. aha fi ngay wax noonu. fi ngay wax noonu xaw na ko sax. fi may wax noonu nee na man foofu laay doxaane woon foofu laay chaque jour sama nangam. 5 tonnes man ba ma ñëwee léegi nekk naa Dubaï ay lu téye benn 8 mois. kon nit ki lu muy wax rek war na see xalaat ëllëg te ay nit bu la pousse ngay wax si loo xam ni ëllëg demawul noonu. ok. xam nga loolu explique. yow wër nga gérer sa carrière
gars yëpp dañoo gérer seen carrière ba yàlla suñu borom suturaal na gis nga dégg nga mais man du ma toog fekk ñuy yàq sama der loo xam ne man yëguma tiinuma mais rek day bataille psychologique nag. mais ba kala loolu daa am fu muy yàq ok. you know aha waaw moom wante day yàlla suñu borom dina xam ne kii lu suma kaa gis li may wax ni loolu ay day wax kasaw la rek ok mais plainte bi lan moo tax nga wax bal la mais lan moo tax nga dugaloon plainte bi. il faut ma dugal waa léegi mooy laaj rek ba ma yóbboon policier man nag moom lan la ñuy wax quoi bu toogee bu ñu plainte ba ñu dajee foofu noonu lan la ñuy wax man ak moom quoi lan laay laaj. rek wuyul nee na boo ko plainte woon lan nga koy wax. loolu suñu àggee man a yow lan ngay wax quoi laay laaj man. li may wax waaw. non rëg non rëg da nga may diglu wuy ma gis nga àdduna mbër waaw yow gentleman nga. man ñaar déglu fii nag 5 tonnes man ñaar ma yàlla di yóbbu nit ay police non dama non xamal tax non làmb xamal làmb la. déglu rek defal naan lamb daa am fu muy yem gis nga dégg nga lamb daa am fu muy yem waroo dugg si biir privé jàmbur waaw man loolu la ma nee naa ma sa vie waru ma si dugg mais bu ma la xamale waru ma si wax dara. da nga kaa gis sax déglu ko. bu fekkoon yow loolu da nga kaa gis sax bu fekkee gis nga sax waroo see wax waaw. nga xam te naa nag boo ko gisul di fen di sutura quoi sutura. man li ma si gën a métti di wàcc ci yàlla nan sama dóoru tey jii yow bu ma la yóbbuwoon fi yoon tey jii ma la yóbbuwoon fi yoon est-ce que ñooñu ngay nekk fii di fes yoon dinañ la gis ñan ci. dinañ buñ wax sax si yow mais rek. musuma toog ñu wax si yow kon nag yow yaay xam sa bopp xam yow yaay kan mais léegi plainte bi baal nga ko. waaw na jégalu rek non jégalu na mais baal nga ko. waaw xam nga loolu. mais léegi baal nga ko. jégalu baal nga ko. amul ay texel day jégalu mais rek ma def naa li may def waa rek voilà xam nga tey tànk jàmm moom moo tax ba yow sama waay nga. waaw waaj tànk jàmm moom moo tax tey ñu wool du dëgg. dëgg la ndax xam nga waxtaan ma ak yow mu nga nekk nit ku baax tamit xam nga ñu waxtaan si lu baree bari. te loolu tax tey sax ma déplacé wu ñëw jël 5 tonnes. dëgg la tey su ma ko defee yow yaa tax peut-être man bëri yëpp su may mag lañ su may waay ngeen. waaw mais nag tey xam nga tey waxtaan na te neen dafa juum mais nit ki rek su juumee da nga koy jéggal léegi nag dama la koy ñaan nga jéggal ko. waaw moom bu jégaloo rek ma jégal non jéggalu na léegi yow jéggal ko nag. na ñëw na wax ak man ma jégal ko man amoo waaw acca waxal ak moom ne ko baal ma. waaw mais xam nga mbër. allo mbër. allo 5 tonnes maa lay ziar bu baax a baax di la jox sa waajuwaay di la wax tamit xam nga su la neex. on est ensemble waaw waaw ndax li ma la wax comme démb quoi. waaw man xam naa bu ma jégaloo rek naa la jégal ne ko baal ma. waaw maa lay jégalu ak say supporters yi métti yëpp maa leen jégalu. exactly noonu laa bëggoon baal naa la tamit waaw mais mbër. guy gi dafa def benn acte bu rafet. waaw Reug Reug daa mel ni kii na de waaw du nuyu guy gu bu baax a baax acte boobu mu def noonu comprendre nga. di ko ci remercier ndax li mu def noonu c'est noble la quoi. ndax normalement sax bi ma Reug Reug wooye dama waroon woo guy gi ndax démb def na xam nga c'est noble di wan def na c'est grandeur te waa Guédiawaye dañoo war a jël ci exemplaire man bi ma koy waxuma ko pour dara xam nga waa Guédiawaye 100% bi moo nekkul dëgg su ñoom affaire fond clair yi ñu wane ma loolu moom gën a métti dama bëgg te saake dafa am combat capital xam nga. waaw. waaye bul wuy ñoom kilifa yi ñi ay bës lañ bëgg yaa ngi dégg comprendre fi ma la wax gis nga nit man boo yooyu taxul may wax quoi man Cheikh bu Reug Reug la am lu may wax la ak Reug Reug comprendre nga waaw loolu moom la quoi man ñooñu ça ne concerne pas man ëppuñu ma six ëppuñu ma tur man ci Reug Reug laay wax comprendre nga man Reug Reug laa tooñ moom laa am droit jégalu yaa ngi dégg ku si bëgg sa looy man ku nekk may woo mais ñooñu du man ak ñoom yaa ngi dégg man Reug Reug laa am droit jégalu ko moom Baye Fall la moom laa jégalu di ko wax ne ko xama lamb la quoi moom même viam sax wuru mu si dugg comprendre fi ma la waxee yaa ngi dégg même bu mu nga xamee sax viam wuru mu si wax mais maa ngi koy jégalu bu baax a baax di ko wax ne ko xama metti na ko ak ay supporter am te moom waxtaan nañ démb quoi moom Baye Fall expliqué na ma loo xam ne sax wuru ma koon sax wax moom Reug Reug comprendre nga kon nga xam ne waxtaan naag man affaire grandeur di remercier guy gi bu baax a baax di wax waa Guédiawaye champion yi nañ bàyyi affaire fookale dañoo war a jàppale Sa Thiès pour mu am ndam ma loolu moo ma metti comprendre nga xam nga ay caaro ay Pikine xam nga Pikine gi sax caaro ñoo la gën a nekk 100% pour te dire mais dañoo war a gis ñoom exemple pour jàppale Sa Thiès xam ne Sa Thiès combat capital am pour am ndam mais lan moo tax nga ni 100% bi dëggul mais dafa dëggul dama li ma wax moo si ne barke Serigne Saliou dëggul yow lan nga tuddee ànd lan mooy ànd mooy garaaw ñu bokk doon a benn Fatma Dia man li ma yéene ko sama morom mais mbër du bëri sax nga dem di jëm di ko xam di woo sa sëriñ naan ba mu daan nañu waxante dëgg. loolu dafa am na Guédiawaye. 5 tonnes yaa ngi waxati de. barke si waay li may wax dama ko ragal ñaata yoon laa ko wax am na Guédiawaye li ma lay wax ne am na fi.
barke leeru alxuraan ak ma suul sama nday ñu dem ñaan pour mu daanu xam nga guy gi bi mu defee interview di wax bay jooy sax di wax noonu xëy na xolam dafa fees mu am lu mu dund moo tax mu wax loolu noonu mais dama ne la Guédiawaye fii ku fi nekk nekkal ki sa bopp ki nga mën a ànd nga ànd ak moom am jàmm yaa ngi dégg mais Sa Thiès combat capital la am waa Guédiawaye dañu war a gën a doole xam nga jàppalante xam na moo tax ba tey mënuguñoo booloo 100% lii ma la wax la kenn ku ne dafa am lu nekk sa xol yaa ngi dégg gis nga yàlla moo ne inna akramakum indallahi atqakum ki gën a rafet jikko si yéen rek moom a gën a jege man yàlla comprendre nga kon nañ gën a jàppalante si loolu noonu rëg-rëg comme bi ñu fi indi woon daal mooy affaire rëg-rëg bi xam nga ñu ngi koy jégalu di ko sant di sant àdduna ak fan si rëg-rëg boo xam ne métti na la ndax boobu sama téléphone booy ku ne may woo ku lu ne ku ne ma woo téléphone waaw xam nga man su ma xamee si ndi dara sax du ma ko wax fi mu toll nii yàlla waaw ñu ngi jégalu bu baax daal rëg-rëg en tout cas man tamit maa ngi lay remercier bu baax a baax guy gi ñu ngi koy remercier mu nekk koo xamante ni mention spéciale à lui mu nekk koo xamante ni wax dëgg yàlla Guédiawaye moo ko ñor nit ku dëggu la Lirou Diane tamit bien vrai que ni Sa Thiès rakam la mais kon yow moom tamit du dox ci li nga xamante ni moom mooy injustice moom it tamit waaw mooy loolu ñoom ñëpp daal ñi ngi leen di remercier di wax lu du jaam jaamoo ko gën rëg-rëg encore une fois tamit ñi ngi koy remercier parce que tamit démb woo na ma waxtaan nañ maa ngi moom tamit waxtaan nañ ci lu bari parce que tamit kon li mu wax rek nee na deful pour seq ak yow ay affaire justice mais c'est que neen dafa bëgg rek affaire yi rafet moom tamit bu nekk tamit ku baax moom it te ñun ñëpp ñoo far quoi waaw on est ensemble ay plainte waaw ñooñu ay dof lañ ko li muy seq ñu barki Serigne Touba dem fa fekk Abou Seba man xamul tax li buy ñëw fi nee li ma wax Moussa Ndoye ne tapé le fit be mas mais Moussa Ndoye loolu la ci nekk sax ñu ñëw fii barke leer alxuraan nan la non Sénégal kon démb am na problème waaye yow man kay si Abdou Karim laa bëgg dem bëgg néegu 1 mois ba cooli seet ma doog a ñibbisi démb waa Moussa Ndoye ñëw fi naan waaw li nga wax nga ne Moussa Ndoye taaw moo dàq bëre mais tapé la mais li ma wax loolu dara li ma ko wax ci làmb dama ne Moussa Ndoye depuis dañ ci combat ak rëg ma ne Moussa Ndoye yaa ngi dégg moo gën a gaaw rëg-rëg mais Moussa Ndoye fi day maas loolu laa wax mais xam nga li ma la wax bu baax a baax mais ñu ñëw fii démb non instant daal wax baal ma génn situation yi rek yàlla baax na quoi. en tout cas lan ngay tàggatoo encore une fois ñi ngi remercier ñëpp nekkul nag loo xamante ni dañ fay ñëwoon kon encore une fois di ay kii parce que am na yoo xamante ni dépassé nañ ko te ñun tamit ci làmb lañ nekk te il faut ñuy rafetal parce que àdduna am lu solo ñun ñoo yor micro yi di wax mbëri suñuy góor lañ suñuy xarit lañ mën nañoo gis sax loo xamante ni sax rëg-rëg duñu woo guy gi duñu woo 5 tonnes duñu woo ñu ñëw dox si jàmm rafetal parce que ñun ñëpp ñoo far en tout cas mbokk internet yi ñu ngi leen di ziaraat bu wér di jégalu waat ñëpp yow di la sant di la wax ne li nga def nii mooy c'est noble tey am na ay journalistes yoo xam ne bu ñu ma woon ci pour li du ma ci wax mais xëy na seq nga ak mbëri loo xamante ni loo soxla ci nit du jafe comme ni la ko rëg-rëg waxee xam nga moom rëg-rëg di ko sant bu baax a baax di ko masaw mook ab famille xam nga di sant ñëpp surtout seex bu rëg-rëg man du question problème bi sax mais communication dafa man vraiment da lay marqué quoi walaay la nga sim seex moom vraiment di ko wax ne ko moom yuru sax xolu koy ànd ak mbër quoi waaw di ko sant bu baax moom Cheikh ndax tey rek waat na ma vraiment xam nga ne ma sa waay dafa dëgër bopp de sa waay ak dëgër bopp nee na ma na baalu rek dem mu ne ma nii mu ne ma ne ko wàlle ginnaaw woo nga ma ñu ngi déggante maa ngi lay jégul mu ne ma déedéet du ma la baal de moom kay dama di Fatma Dia wala Fatma Dia ma ne ko non baal ma woo ko ma neex mu ne ma non Fatma Dia xam nga di ko sant di sant waa Guédiawaye surtout tamit li ma wax fekkee da leen a déranger maa ngi leen jégalu bu baax a baax di nuyu suñu papa non Sa Thiès ne yàlla na Sa Thiès tamit yàlla na ko yàlla may ndam lu set wicci waaw bu xam nga ko waa bi kay ay kasoog lu na jàmm ay waay ji ku ci wax bopp de yàlla bu dem moo loolu waaw sant bu baax di sant Lirou Diane bu baax a baax di ko sant bu baax moom suñu monument waaw di ko sant di sant ñëpp daal maa ngi jégalu waa daal di tuub waaw sant avocat daal waa léegi wuy ma rek léegi sa avocat nag ni mu defoon boobu ma na ma waat sa avocat na ma waat waaw di sant ñëpp daal waaw ok jaajëf Bergale yaay su guddee fooy fanaan bergale yaay bergale yaay bergale yaay su guddee